mbokki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent alayhi salaatu wa salaam ñu ngi ndokkeel njabootuk Thierno Nourou waaye ñaanal Cheikh Mouhamadul Mahi mi nga xam ni tey moo toogaayu Cheikh al Islam waaye tam xam ngeen ni Cheikh Abdoul Baqi mi nga xam ni tey mooy doomi Serigne Assane Deme tabarakallahu moom it ñu nuyu ko ziyaar ko ndokkeel ko waaye ñaanal Cheikh Ndiol mi nga xam ni tey mooy xalifa Thierno Nourou tey ñu ngi fii ci Ndoyeen ci dëkku Thierno Nourou ci gàmm gi nga xam ni mooy gàmmu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam waaye fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ni mooy Cheikh al Islam Baye borom faydu bi tey ñu ngi fii ci kër Alxaaji Thierno moom Seydou Nourou Ba ci gàmm gi nga xam ni mooy gàmmu Cheikh al Islam Baye ku woote gàmmu ni bernde ku woote cant ni bernde kon bu fekkee ni guddi gi yonent bee ko moom Cheikh al Islam ko moom kon war na noo togg ay bernde ñu misiwi giléem yi misiwi xar yi waaye gis nga dressage bi ma xoolee dressage bi sama yaram dafa daw ndax dama gis Thierno ma jàppoon ni ci weer mi sel yi rek lay yam waaye ma gis mu dàq xar yi gën ma ni ko waaw Thierno lii la mu ni xar yi mi ngi jëm ci Cheikh al Islam xar yaa ngi ni michu wi nanu ko lakk nanu ko waaye am na pomme de terre am na salade am na mayonnaise am na ndeysaan nen ma jàpp ni ci la yam waaye ma gis nag jus bi nga xam ni mooy buy ma dawalaat suma bët gis pomme gis banana gis clémentine ma ñëwaat nii di arrière ma ñëw gis jus d'orange te xam nga ni jus d'orange boo lekkee ba noppi ci ngay dessert ma jàpp ni ci jus d'orange bi la yam nekkate am na yeneen yoo xam ni ci xeeti ay ndox ci xeeti ay kanet lépp mu ngi fi waaye jëm nag ci ki nga xam ni nag mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam xam nga ni Baye mooy samsu sumuus xam nga ni Baye mooy baxrul buhuur xam nga ni Baye moo jubbanti ndaw ñi waaye xam nga ni Baye mooy ki nga xam ni nag moo jox mbóot Thierno Nourou nag mooy ki leeral Ndoyeen ba tey ji waa Ndoyeen ñëpp soobu nag daal di fees dell ak nag leeru Cheikh al Islam Baye lii lépp dafay barke Baye Nourou ndax lan Baye Nourou dafa am koo xam ne da koo nuur ci leeru Cheikh al Islam moo tax fii di Ndoyeen Baye Nourou jàngale alxuraan Baye Nourou lal malaanu wasifa bi naasir xaq bil xaq di jolli Baye Nourou soob gaa yi nag ci leer goo xam ni tey jii ku ñëw ci bis bi xool cérémonie bi xool ñi fi wàcc gis Cheikh Abdoul Baqi jël kaddu wax da nga xam ni daal Cheikh al Islam mooy Baye mooy ki toj Togo mooy ki toj Niger mooy ki toj Nigeria mooy Baye Cheikh Ahmadi Tidiane Baye Cheikh Modou Mamoun kooku mooy Cheikh al Islam borom faydu bi koo xam ni loo rafet sab sëriñ dàq la kooku nag mooy Cheikh al Islam Baye guddi gi ñu ngi xaar nag waxtaane rasulillah mi nga xam ni mooy borom bayreeru or ba ci Madina keroog bi ma demee Makka jaar Madinatul Munawwara ma jóge fa delluwaat Makka bi ma ñëwee fekk fa sëñ Mahi Cissé mi nga xam ni tey moo yor kaddu kër Cheikh al Islam ma fekk ko nag ci biir jàkkee Medina ndeysaan mu lal ma laa nu wasi ba ma ne waaw kee kanam ñu ne ma Cheikh Mahi ma fekk ko fa muy dóor allah ji muy dóor la ilaha illallah gi muy dóor salatul fatiha gi gaa yi yor seeni kurus waa Nigeria waa Niger nar Makka yi di xool Cheikh Mahi ñu naan kii mooy kan ñu ne kii mooy sutu Baye Cheikh Abdoul Baqi nag ci kanam tuuti à partir de 1h du matin dana waxtaane siiru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jële ko ci Baye tànkal nu jox ñu naan leer gi nag ñu yóbbaale ko bu demee nag sedd ñi ni war a sedd kooku mooy Abdoul Baqi à suivre ba ci kanam thank you Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Assane Deme Cheikh Islam Baye la ilaha illallah nga dugg ci pass bi lu xam ni doomi Cheikh Assane wàcc na Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Abdoul Baqi la ilaha illallah
jugleen مولانا الله هو مولانا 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 مولانا الله هو Ceerno am nga lëm de am nga lëm bu rëy lay li yow rek fam Cheikh Abdoul Baqi dalal la wàcc sa kër lii nga am ñu bëri bëgg nañu waaye yow la ko yàlla ci waaye sa kàddu gi bi mu jógee xam ci baas bi nga wax ñu nan naan jam lii lan doon xaar ci sa jëm Abdoul Baqi baaxe nga nu Cheikh Abdoul Baqi baaxe nga nu jëm sa ñam sam Cheikh al Islam مولانا الله هو مولانا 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 أي مولانا الله هو مولانا مولانا الله هو مولانا الله مولانا الله مولانا الله مولانا الله مولانا مولانا الله مولانا مولانا الله مولانا أي مولانا الله مولانا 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 هو مولانا الله مولانا الله مولانا الله مولانا الله مولانا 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 مولانا الله